Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. leen daan def rek sëñ bi yaakaar naa ne réew mi changé na amaat nañ beneen président bu bees boo xamante ni élection yi ni mu tëddee nii ndax yow ci xalaatkat foogoon nga ne xañ na nii lay tëddee. waaw bu dee ci li ñuy wax résultat yi de moom wax dëgg yàlla noonu laa ko séntoo woon bu dee résultat yi bu dee anam yi mu amee nag ci jàmm geeg dal geeg yooyu yëpp itam ba tey jàppoon naa ne loolu rek lay amee itam nag jàppoon na ma ay xët-xët ak yooyu dina ci am li ci daal mooy kii ci amoon pexe yi ci doon dugal ngir yeexe ko yu mel noonu xëy na loolu rek mooy loo xam ne séntuwuñ ko woon waaye li ñu ciy neexit mooy bi mu demee ba amit taxawaay am na boo xam ne tax na ba ñu doon jéem yooyu loolu sottiwut loolu tam lu jar a rafetlu la ci réew mi mooy kuréel yi yor réew mi ku ci ne bu taxawee na mu war a taxawee rek keneen du mën a def lu mu sañ te def ndax ku nekk daa am cëram ku nar a weesu cëram ka ca des taxaw ci kanam ba du ko weesu loolu am solo mooy président dafay nekk am cër waaye conséquence yu nekk fi am cër bu président naree jéggi cëram conséquence ñëw yamale ko loolu lu baax la ci doxinu réew ndax bu demewut noonu rek genn wàll rek mën naa dem ba weesu cëram di def loo xam ne du doon njariñul réew mi te bu ñu ko seetaanee rek mën naa doon luy lor réew mi waaye bu dee nag kuréel yi bu ci nekk dëgër na taxawaayam xam na lii cëram te dana taxaw tem itam ba kenn du ko jalgate boobaa day indi li ñu tudde ak équilibre bi nag mooy tax ba ñu mën a dox ci jàmm kenn ku ne xam ne lam sañ mënu koo weesu sañ-sañ bi ñu ko jox ak cër bi ñu ko jox mënu koo weesu lu mel noonu moom feeñ na ci bi nga xamee ne président ak ñi mu àndal ñu ngi doon jéem a weesale mbir mi fa mu war a amee jéem nañ ci sax waaye nag sottiwut nag conséquence daa taxaw temm ci ñu bañ a génn fi ñu wër a génn loolu foog naa lu jar a rafetlu la te lu jar a taxaw la ba mu saxee noonu itam ba kuréel yi ne ci réew mi kuréel bu nekk di taxawaayam ba mat sëkk ba beneen du mën a xëcc di jëme foo xam ne du fu ñu war a jëm loolu la ci des résultat wax dëgg yàlla man ni laa ko séentoo woon anam gi itam mosuma séentu ne it dana indi yenn ak ay wàllu yu mel noonu séentuma kon moom wax dëgg yàlla xëy na lu bare ngi ci bokk na ci li nga xam ne ki jiite réew mi fi mu ne nii bokkul ci ñi ñu xëccoo ndax bu ci bokkoon rek kii day gën a waaw li ñu tuddee tension bi day yokk daal ñàkk bokk rek dana wàcce tension ba ñeneen ñiy xëccoo du leen jaral lenn li ñu ànd ak ñoom itam du leen jaral lenn li bu fekkoon da cee bokk nag moom day tax ba wàllu gu nekk dana leen gën a jaral te bu leen gën a jaral rek mën naa andi aw ay wala musiba lu mel noonu waaye ginnaaw bokk ci woon nag loolu rek mën naa daal di waaye fal lu bari kon dëgg-dëgg amuñu woon bett moom ci résultat yi jàppoon ma wax dëgg yàlla man jàppoon naa ne buñ ci accès moom lu mën di xew ñi doon Pastef ñooy gagné ak ku mën di nekk seen candidat man la laa jàppoon ndax réew mi it loolu la wane at yi ñu weesu yëpp réew mi li mu wane woon moom mooy ne ñëpp ci réew mi wax dëgg yàlla ñoom lañu àndal loolu nag bu amee lay noppale rek mooy li ñu njëkkee woon ko rek nangu dogalu bu yàlla daal ndax am dogal la rek nangu dogalu bu am loo xam ne dogalu bu yàlla rek la waaye du ay pexe du ay yooyu yëpp waaye dogalu bu yàlla la yàlla nag jamono ju ne fu ñu toll fu nekk daa am lu ci yàlla dogal ku nangu ne lii mooy dogalu bu yàlla ci jamono jii ànd ca rek da ngay noppalu loolu mu dogal tey nag bu ëllëgee mën naa dogal leneen waaye ginnaaw tey moom lii la dogal nangu lim dogal tey rek bu ëllëgee nag nga sabablu ngir mu dogalal la yow waaw. sëñ jërëjëf yaakaar naa yàgg ngaa topp waa Pastef
seeni discours ak yooyu dem nañ ñoom ba jot nguur gi démb fal nañ seeni ministre muy ñaar fukki ministre ak juróom ndax ñoom mën ngaa fàttali ci ñoom fàttali programme yi diggoon nit ñi ak lii ñu posé gun fi ñu toll ndax am nga ko méngoo naag lan nu doon digg ak yooyu. waaw xam nga dañuy door a tàmbali rek waaye bokk na ci moom waxoon nañ ne dinañu wàññi limu gouvernement bi loolu mel na ne am na muy limu ministère yi ak secrétaire généraux yi wàññi nañ ko kon loolu moom daat na ci am lu am leneen it mooy loolu dañuy wax ne du doon ab séddoo loolu tam nuru na ko nuru nañ doonu ko doonaa dégg sax yoo naan waa ñoom mbaa duñu àgg ci bu ñu woowee nit ni kaa nekk ministre mu daw ndax ñoom dañ na ñun séddoo wuñ dañuy liggéey léegi nag am na ñoo xam ne ñoom ku leen wax loolu ndax dañ ñeme loolu mën naa dal xel ginnaaw am na ay tàmbali ci wàllu googu mu wóor ñuy séddoo ñaareel ba it wàññi nañ lim bi foofu rek lañ tollagoon nag ndax ginnaaw dañu door taxawal gouvernement rek ñaar yooyu lañ ci mën a seetloogoon te mel na ne loolu seetlu nañ ko ci kon mën nañoo rafet njort lu mën di xewit ku àndoon ak ñoom ak ku àndoon ak ñoom ñëpp ginnaaw ñoo jiite réew mi moom ku bokk ci réew mi ku ne war na leen a jàppale ci tàmbali bi lu yuñ sóobu tam mu doon loo xam ne yittey nit ñi la xam nga wax nañ ne yi ñuy bëgg a njëkk a sóobu mooy wàllu njëg yi nga xam ne daanaka njëg yëpp kawe daañ fexe ba ak woyof am ci loolu wax nañ ko loolu foog naa yittey waa réew mi yëpp la loolu kon képp ku bokk ci réew mi lu mu leen mën a jàppalee ba loola am war na ko maa def moo xam daa ànd ak ñoom ci xalaat wala ànd ak ñoom ci xalaat ndax loolu moom lu ñëpp soxla la njëriñu waa réew mi yëpp la kon yu mel noonu moom ñëpp war nañoo ànd leen ci jàppale bu ñu demee ci loo xam nag mbiru xalaat la ak mbiru gis yi nag yu mel noonu moom bu ca wuute amee ku nekk nag lam jàpp moom mu jàpp ca te bàyyi leen ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ñoom ñu doxal la ñuy doxal bu ñu leen di critiquer leen ndax daañ ko sañ boobaa waaye yu mel yi nga xam ne moom aajo yi ñëpp la te mu tax ne aajo woo ko wala du aajo yi réew mi loolu moom bu ñu ca sooboo ñëpp ànd ca ak ñoom jàppale leen ca bu ñu demee ba weesu yooyu nag xëy ku nekk nag mën naa feeñal xëy na moom lam jàpp ak lam gis ak la ko jubóot ak yu mel noonu ay critiques yi daal mën naa am bu boobaa waaye jamono yi nag mën naa bañ a war mën nañ ko bañ a gaawantoo daal te jàppale leen ci njëlbeen gi rek ba xam te rafet njort itam rafet njort booba ñu gis leneen ok jërëjëf sëñ bi président Macky Sall dem na joxe na nguur gi ginnaaw bi ci mujj gi ñu mu doon nommé nga xam ne ay ñett fan ko fi desee ñaari fan muy nommé ak ginnaaw bi am na journaliste yu ko laaj ne ko ndax di nga jéggalu Sénégal ci xat-xat yeega mu ne duma leen jéggalu ndax def moo fi dara ak kàddu yi ni mu demee rek ñu def passage service rek mu daal di dugg avion dem yow loolu nan nga ciy commenté. waaw loolu de moom xam naa ne am na lu ko doon rafet daal mel na rawatina nag moom bañ koy wax mbiru jéggalu ak yu mel noonu ak baalu xam nga am na yoo xam ne sunu culture la daal xam nga ñun rawat na ci koor lañ nekk weeru koor sunu baax la ci xew-xew yu mel nii sax ñu jéggaloonte koo xam ne sax yow jàppoo ne sax amel nga ko jenn àq sax da nga koy wax baal ma àq yow sax jàppoo ne amel nga ko àq waaye lu rafet la ci suñu biir rawatina nag ku jiite am réew diir bu tonne bi mu ko jiite muy fukki at ak ñaar xam nga nit sax danay wax sax kàddu gu gàtt nii rek ñëw taxaw ci kanam nit ñi rek wax ba noppi daal ne lii mu wax kan nag bu dee am na ci loo xam ne am na ku jàppee ne du noonu maa ngi koy jéggul te moo jàpp ni sax kii ne waaye day am lu rafet daal loo xam ne suñ doxin la bu rafet kon ku jiite bi loolu man fukki at ak ñaar wala kenn waxtoon yooyu sax rafetoon na nga ne di bii kat am naa ko fi te jiite yombut nangam léeg-léeg ay wuute am léeg-léeg ay xëccoo am léeg-léeg nangam am kon nag képp koo xam ne rek sama dox yéen am na lan lu ko ci kii rek maa ngi koy jéggul loolu dara ñëw ci
te suñ aada la suñ doxin la lu rafet la ci suñ biir loolu def ko wàññiwutoon dara. waaw moom kay li fi xew lépp rek maanaam 2021 ak léegi rek li fi faatu ci ay xëccoo dafa bari te nag moo jiite ki jiite nag ay lor bu baree rek moom rafet na ci moom mu jéggulul sax ña def bu dul moom sax ndax moo njabooti ñëpp mën naa jéggulul ñëpp sax rek ndax moo njabooti ñëpp bu newut sax moo def moom waaye am na ko def moom am na ko def ndax lor am na bu lor amee rek am na ku lor ginnaaw moo njabooti ñëpp maanaam am na lu rafet lu gën a rafet daal lu gënoon rafet ne defuma dara bay jéggulu loolu mën naa wane leneen loo xam ne taxul mu gën lool bu dee ci wàllu yenn décision yi mu jël ci mujjee mujj itam moom it dañ naan sañ-sañam la sañ na ko ndax kii bee ko may tërëleenu réew mi ko may waaye ba tey rafetut waaw ndax ñaar yooyu bokkuñ dañ naan nit dina lu mu sañ rek def ko nit mën naa sañ dara waaye nag am lu ko gën a rafet ndax sañ-sañ mooy bu la neexee def bu la neexee bañ a def ginnaaw bu la neexee def bu la neexee bañ a def nag te nga xam ne def gi bañ koy def gën a rafet nga bañ a def moo tax bañoon ngay def ba tey moo gën a rafet wax dëgg yàlla ku dem ba ci lay wuutu xam nañ ko bis bu lay wuutu xam nañ ko mu des ñaari fan wala yooyu ngay jël yenn décision yi toll naan ne bañ ngaa defoon moo gën a rafet bañ ngaa def moo gën a rafet kon daal moom jeexal na waaye ni mu tàmbulee woon mooy bi ñu sooboo nag ci élection yi bi constitution taxawee tam mu ne ko nii lay demee bam nag sóobu ci nag mu demee noona doona doxin woowu daa mel ne ku bëggoon nag jàmm jeexale ci jàmm daal fii ne bu wóyante loola rek ba lépp jeex mën naa tax sax nit ñi lañ koy jàppal doon lu rafet dañ koy mujj jàppal doon lu rafet waaye demaat ba ci biir defaat ci weneen doxin woo xam ne mën naa tax ñu jàppaat leneen jëru koon boo ci wéyaloon noonu rek ci laab demam di gën a rafet daal waaw loolu nag moom xëy na day moom itam ndax nit ku nekk itam comme doon la nit ku nekk comme doon la waaw loolu ci la li am solo rek mooy réew mi daal moom taxoon na ci loxo dem ci yeneen loxo ci jàmm jooju li ñaan mu sax rek kenn ku nekk itam fa mu nekk mu am fa jàmm ñi koy door a jël yore ko ci jàmm ñu mu génne seen loxo itam ñoom it fu ñu mën di nekk itam ñu nekk fa ci jàmm rek. sëñ bi jërëjëf sëñ bi Ousmane Sonko laaj bu mu ci Ousmane Sonko ni mu mel ak ni ko nit ñi bëggee ci yow gis nga ci benn philosophie politique bu mu am la wala bayre la wala yàlla moo dogal comme ni nga wax nii ak kii moom moo nuy présenté ne moom moo nekk candidat bi pour moom moo nekk président fi mu toll discours am yi nga dégg ko nag yooyu ndax am nga xel mu dal ak yooyu. waaw man de wax dëgg yàlla waaye jëmmi Sonko moom man yàgg naa wax ni Sonko moom def bu yàlla daal ndax nit ñi mel ci moom amuñ sago ci moom tey dëgg-dëgg loolu neexut a firi ci politique ndax politique nit ñi yàgg nañoo bëgg nit yàgg nañ ko yëkkati yàgg nañ ko nàngam waaye anam gi ko nit ñi defee ci Sonko moom foog ma ne mas naa am Abdoulaye Wade bu dee bayre neexu ko ëpp ci wàllu politique ni ko nit ñi bëggoon waaye nag du ci anam gi du ci anam gi man dama ne rek lu yàlla def la daal man loolu laa daan wax ne ku bëgg a noppal nag day nangu lu yàlla def rek ci wàllu googu bu dee ci wàllu ñii fi mujjee yi itam dama naan ñii politique Sénégal yàgg nañoo wax ne yàlla moo joxe nguur daa nañ ko wax waaye foog naa nag fii lañ ko war a gën a xamee dëgg ndax bu ñu ko seetloo at yi ñu génn yépp xëccoo bi diggante ñaar la woon Macky ak Sonko seen diggante la woon ba nga xam ne Macky waxagut ne du bokk seen diggante la woon nga xam ne kenn ku ne ñi bañ Macky bokkit dañu jàpp ne Sonko koy doon ñu dem ba ca mujj ga yàlla teg leen fay ñoom ñaar ñëpp andi keneen koo xam ne kenn xalaatu ko woon loolu kon li ñu daan wax naan yàlla moo joxe nguur loola foog naa fii la gën a fese
fii la gën a fës ay at yoo xam ne diggante ñaar la wax jëpp jëm ñu dem ba ca mujj ga ñoom ñaar ñëpp jëmut ci kenn ci ñoom waaye jëm ci keneen koo xam ne bàyyiwuñ koon xel loolu man ci wàllu googu moom foog naa ne war naa tax nit ñi gën nag di gën a dal daal di gën a rafetal ndax xam ne moom yàllaa koy joxe daal te lii da ko gën a fësal la ca des nag mooy jëmmi kii daanaa wax ne danaa koy wax ndax du lu yàgg waaye bi ma amee ba noppi moom damay wax ne danaay wax ne fi mu ne nit léeg-léeg am ku ko muur ba duñ ko xam waaye muur giñ ko muur teewut doon na lu mu doon moom mii Sonko moom moo ko muur Sonko moom li ma ko waxee léegi def yàlla boo xam ne ku muur itam mën naa muur ku ne moo ko muuroon nag mu nangu woon ko it nangoo topp ci ginnaawam waaye nag daraa ngi ci moom man miinu ma ko woon daanaka li ma déglu ci waxam ci yu jiitu ginnaaw bi ñu ko defee candidat ba noppi laa koy door a déglu sax ci waxam yu jiitu waaw ma déglu waxam yu yàgg yu jiitu yi laa xam ne daraa ngi ci moom muroon nañ ko nag waaye daraa ngi ci moom ni ko ñenn ñi bëggoon a jàppe mel na daal day ko fi sës rek foogu man nag noonu demee daraa ngi ci moom ndax ñoom waa parti yëpp foog naa xam nañ taxawaayam ci biir parti bi naka jekk kon te am naa wax dëgg yàlla rafet am naa njort la rafet ci moom daal am naa njort rafet ci moom ndax am na yooyu baax na ci njiit daal te mu ngi ci moom ak woyof ak ñàkk bëgg àddina man yooyu day tax moo rafet njort ci njiit te yooyu mi ngi ci moom ak woyof ñàkk bëgg àddina ak dëggu yooyu mel na ne ñu ngi ci moom te yooyu ku njiit lu mu ne ci moom war na ma rafet njort ci moom te jëlee sama mooy ni ma ko waxoon rek jàppale ko ku ànd ak moom ku àndoon ak moom sax laa bëgg a wax ak ku àndutoon ak moom jamono ji moom ñëpp dañoo war a ànd ak moom jàppale ko ba ñu gis leneen ku gisub safaan nag xam ne boo gisub safaan nag sañ ngaa doxee neneen. jërëjëf sëñ bi jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax xanaa laaj bu mujj bi nag moom mooy mujj waa Touba nin wootee xaw la jaaxal ak résultat yi nin ci kii ak nin génn woote jamonoy koor ak ba ñoom danoo jaaxal sax ci Sénégal gépp danoo jaaxle ni Touba doon wootee ak résultat yi nu wootee loolu it ñoom lan nga ci jàng lool lan nga ko dégg. waaw Touba de dafa mel ne moom saa bu élection jotee dafa mel ne dañuy àndandoo dañuy bokkandoo fu ñu jëm daal ñu ci gën a bari moo tax daa mel ne saa bu ku ñuy woteel rek daanaka ñëpp dañ fay jëmandoo te waxtaane wuñ ko amul fenn fu ñu toog di ko waxtaane léegi loolu moom dama jàpp ne li ko waral mën naa am bokk na ci ne Touba parti politique yi dañ fay amul jeexit jenn ji amuñ fi doole daal du ne ñoom ñooy jiite nit ñi ay jàmbure fi nekk yoo xam ne ñu nga toog seen kër toog seen liggéey nekk ca lañ nekk fu wote jotee ñu dem wote waaye du ne parti yi ñoo leen di mobiliser daal ñu mel noonu nag fu jamono toll fu ne mën nañoo bokk jëmandoo fenn ndax ñooy bokk lu ñuy yëgandoo mën nañoo bokk seeni yaakaar fa muy jëm seeni bëgg-bëgg seen nàngam te ginnaaw amut ñu leen di mobiliser di leen jëmale fii ndax ñu ne ci parti yi ñu leen di mobiliser ñoom ñooy parloo ñoom nga xam dañ naan man parti bii laay woteel waaye bu dee ñoo xam ne ñoom ay jàmbur lañ ñoom fu yëf yi toll rek mën nañ faa jëm moo tax mel ne jamono ju ne dañuy jëmandoo fenn loolu nag man li ma ciy wax li ko wax waa Touba am na émission bu ma leen ko yàgg naa leen ko wax na wax dëgg yàlla ne war nañoo gën a farlu nag ci mbiri élection ndax Touba département Mbacké ci recensement yi ñu def dafa wane ne ñi fi dëkk mooy département bi ëpp ñu fi dëkk ci réew mi moo ëppale sax Dakar da cee topp waaye fi mu ne benn ñi fiy bindu néew nañ
ñaareel ba ñi bindu itam ñu ci voté néew nañ ndax Dakar googu nga xam ne recensement bi li mu wane mooy Mbàkke ko ëpp ñu fi dëkk ña fay bindu daanaka ñaarte nañ ñi bindu Mbàkke département Mbàkke loolu méngoowut bu fekkee ñi fi dëkk ñoo ëpp kay kon ñi fi bindoo itam bu jaadoo moo ëpp ñi bindoo feneen waaye Dakar mi nga xam ne moo topp ci moom ña fay bindoo daanaka ñaarte nañ ñi bindu Mbàkke te ñu bindu itam ñu fay wote itam ba tey ñu wote feneen benn ñu ëpp leen wala bu leen Mbàkke ëpp itam ëpp gën méngoowut ak ni mu leen ëppee ci ñi fi dëkk daal loolu laa bëgg a wax ndax dañ leen Mbàkke fi ëpp ñu fi dëkk Dakar topp ci foog naa Mbuur sax moo ci topp Thiès topp ci Tëngéej topp ci waaye boo xoolee département yooyu ña fa bindu seen lim ak lim bi bindu ci département Mbàkke méngoowut daal méngoowut ñi fi wote itam noonu kon mooy war nañoo gën di bindu war di gën di vote ndax ginnaaw yàlla dogal na ba daanaka fu ñuy jëm ñoo fay bokk jëm kon bu ñu doon gën a bari danañ gën a mën a am jeexit ci réew mi danañ gën a mën a am jeexit ci réew mi ndax lim bu bari te bokk fu jëm moom ci wàllu élection da ci mën a am jeexit da ci mën a am te jëm bokk gi fu ñu jëm moom day mën a lu yàlla dogal la waaye du luñ defal suñu bopp sax na kenn du ko waxtaane waaye nag loolu mooy am buñ seetloo ci élection yëpp ñu mel noonu nag fexe woon ba seen lim gën a bari ñuy bindu gën a bari ñuy vote gën a bari boobaa seen jeexit ci réew mi dana gën a mën a am. barakallah jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di jégg lu baax liñ jël ci sa temps yi tamit yaakaar naa ne wax ji leer na li nga mujj wax sax moom loolu ci la ñuy commentaire muy ñu gën a bindu te wote di woote jotee ñu génn mobiliser ginnaaw yàlla defal na ba suñ xol yi di bokk fu ñu jëmandoo loolu am na lu mën a saafara ëllëg am na lu mën a tamit kuy jël réew mi am na fooy mën a xool bët booy mën a xool dëkk bi boo leen di mën ak wàccuwaay wun mën a kii jàpp naa ne lu bare bari situation yi mën naa sensé sax ci ni nit ñi demee saa ñuy wax dara saa ñuy wax ne dara leen bëgg nara leen soxla ak yooyu waaye àndandoo gi ni àndandoo dina am lu mu kii te loolu it dama ci gisaale ba ci diaspora bi te diaspora bi boo xooloon daanaka taalibe yi ñoo fa nekk rek kenn ëpp leen fa moom ëpp nu leen fa kon loolu lépp nag ñu ngi wax ne nañ gën a bindu bu wote jotee ñu wote incha allah ñu ngi sant sëñ Seexuna bu baax a baax di la ñaanal fan nu gudd ak wér Seydina moo nekkoon ci xarale gi yàlla na yàlla may korite ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor